boo ko tegee bët ngay xam ne boy bi vrai player la kii du joueur. buy dox wala ci mi nan lañ ko dugalee ci équipe bi. gis nga buy dox boy bi buy dox day mel ni bëggul laaj ba pare xoolal day jël tuwe bi di ko jëngal di ko wàcc si suuf. mais Pape Thiaw yaay doomi xaj dëgg Pape Thiaw yaay doomi ram. affaire kol la rek. kii dafa dëkk Thiès. man téemaa xaru benn yoon. te kii amul compétition. mais match yëpp jouéwul benn yoon amul benn compétition. mais Pape Thiaw mii yéen Pape Thiaw mii lan moo ko dal 2-0 première mi-temps mais doo bàyyi équipe boobu continuer coach du far force da ngaa war a changer du far force mais doo bàyyi ba match bi des 7 minutes 5 minutes nga doog a def ay changement mais deuxième mi-temps nga génne ñëpp dem dugalaat ñeneen mais Pape Thiaw mii bañ na Sénégal ñu kii mooy doomi xaj dëgg mais lii mooy lan mais Pape Thiaw soxor nga suñu yelwaat gépp këpp nga ko mais coupe du monde xanaa amul porte réserve Madrid coupe du monde amul porte réserve déedéet waaye cottu ndey lii waay Fernando ñëwal ci Serigne yi waay Serigne yan sëñ Akim la anamu xaaral mi ngi nii da saagal Serigne nga buddi seen cookee afra ko xool ko kii Fernando RTS ko génn nag ñun du ñun de Badam tamit bari na wax de Fernando RTS ñoo génn sëñ Akim mu ne mooy président des marabouts mooy ñaanal équipe bi ana ndam li équipe boo xam ne 3-1 3-2 ba tey jii 3-2 lañ ko dóoraat ana ñaan yi mais Akim doo bàyyi ñaan ngir yàlla nga toj sa xutu xate gi dem liggéey booy xale nga man a yow ñoo tolloo doo jéem a dem liggéey ji dem sàkku ji leneen nga bàyyi internet bi suba ak ngoon guddeeg bëccëg Akim yaa ngi fi naan da ngay seet ak di du lekk suba ba ngoon jot doo dem liggéey ngir yàlla war a suuli nga bàyyi sa affaire terrien yi nga nekkee naan da ngay ñaanal ay équipe yow mënoo am visa Amérique ne da ngay ñaanal équipe pour lan bala maa dee ngeen naan réew mi suñu maam fi bàyyi ay ñaan yan ñaan la fi maam ñi bàyyi yan ñaan la fi maam ñi bàyyi boo ci génnee tarixa yi yan ñaan buñ ci génnee tarixa yi yéen sëriñ yi di ñaan yan ñaan la fi maam yi bàyyi bi tubaab bi ñëwee maam yëpp la jàpp yeewu buum yóbbu di leen liggéey loo sañta bañ ngeen di fay ay impôt yan ñaan xanaa boobu amu leen woon ay gàllaaj doo ngeen génn seen affaire yi ngeen nekk nii gis nga sëriñ yi ñoom ñëpp la jomaay war a boole rek dugal leen ci camion Dakar seen ndey parc an gaynde yi lekk leen loolay dëgg ñii ay doomi xaj lañ waay ñoo yàq réew mi ba yàq de doomi xaram yi ngeen doon li xam yu rëy yi doo dem liggéey bëgg lu yomb nekkoob sëriñ doo ñaan kat mais réew mi daal moom moo yomb réew moo xam ne ku jóg ne daa am lu ma feeñu jox ma ay sungux ne ma ñaanal mais pour lan lii jomaay ngir yàlla jomaay fay doo wat sa sikkim bi yow itam munoo wat ndey sikkim bi jomaay war nga Sénégal war nga équipe bi war nga ñëpp jomaay sonn nañ si yow itam da jëla baax yaay def na demande nee na nga jël ko mais réew mi jaxasoo na waay yow mën nga koo jël ko jël compte privé la def mënuma koo jël ko privé la def jot ndeyam non Sénégal juddoo Sénégal rek gisuma ko de na envoyé cadeau rek cadeau waaw envoyé Fernando et si c'est pas Moussa quoi et si c'est si kooku quoi kan waaye dof boobu de waaye yow kooku dinaa ci yàq sama analyse kooku daa wér nee na jënd moore xaw ma bàyyi jee ñàkk fayda bàyyam moo ñàkk fayda mënoo ne yow comédien nga da ngay éduquer askan bi ba pare bàyyi sa doom muy naani sàngara ne ci TikTok bi di duul di yuut jël ko jëlal Nando
Nando baax yónnee kii bi yónnee waat sëriñ ñi de gëm naa ne ku si mënoon doo taxaw di wax yow yaay ñëw nga ñaanal sa bopp ne xam ndax Sénégal xaar si ndax yàlla fay la mais doo taal sa caméra taw na ay yónnee leen ma sarax yónnee leen ma Madrid xaaral baax yaay envoyé cadeau pour Adamo mun laa gis envoyé cadeau pour kii Adamo mun laa gis Adamo suba inshallah sëriñ ñi nga budde sa coqee afra ko tapatal la lu neex nee la ay lion baax yaay kenn mënu ko jël ci compte bi privé la moo tax moom rek moo mën a def demande kenn mënu ko yégal na cadeau envoyé na cadeau tant que ñu ngi topp sëriñ ñi rek yónnee na cadeau mooy boo demee doo ko mën a jël doo ko mën a jël baax yaay tamit sa privé bi tamit doo ko xoolaat est-ce mënoo ko jël aada sëriñ ñi ñoo war a arrêté lii dafa war a doy dañu war a bàyyi équipe bi Maroc gi nii doo gis benn sëriñ di génn taxaw ne man maay ñaanal Maroc wala man maay defal nii Maroc keneen ak keneen bu doon loolu la kon Côte d'Ivoire ngi nii ñoom duñu ay dëkku jullit mais dañuy dem ay sàngara di naan di defar seen sëriñ yi gën a garaaw mais taxul na mu ngi nii perte nañ sëriñ yi la ñuy war a bàyyi ñu ñuy publicité ñii di dem di leen filmer di leen kii ñooñu la ñu war a waxal. loolu la ñuy wax dëgg ñu ngi si ñoom. baax yaay kii may problème bi fa privé bi. jarul sax ñoom ñuy feeñ ñoom ñoo war a doon ay patriote toog ñaanal Sénégal yàlla fay lañ si loolu mais fa ñuy képp ku si taxaw taal sa caméra naan ay lii ak lii promotion rek la ñuy wut. billahi wallahi taala promotion rek la ñuy wut suñu kaw. Ada yéegal na Pape Mbaye. amatulaay may leen ma. Adamo déglu ma may ma siis ci sëriñ yi man faraluma ak Sénégal de parce que bugguma taxaw ne dama far ak Sénégal ñu ne maa leen xam naa leen dañoo mën a gaafalaate waaye sama xol bi tey dafa metti tey parce que man bi ma gisee Sénégal dugal 2-0 dañoo amoon yaakaar ñun ñëpp ñuy ñaan ma naan yal nañu gañe parce que Belgique ku ne xam na ni Belgique moo gën a nooy ci àddina équipe yëpp Belgique a ci gën a nooy waaye Sénégal danoo toroxal doomu aadama yëpp mënuñu yëkkati 2-0 85 minutes mu des 5 minutes équipe ba ñëw égaliser ba duma la loolu musta am ci histoire coupe du monde yéen sëriñ yi nag ma njëkkee ci Pape Moussa moomu mel ni muus mu naan dëwlin barki démb gis naa la nga ni ñu génn sa vidéo nga ni mën a kee nga noonu sol sa silib ak sa kooy bu ndaw bi mel ni lu ñu dugal li ngoom yow Pape Moussa sa tuuti waaye ndax dama daan gis sax nit ku wow bagage day rëy waaye ku xool sa tubéy jooju mel ni lu ñu dugal li ngoom ak sa wawaay ak sa ndawaay yow Pape Moussa mayal nit ñi jàmm sa papa bu dee amul fulla sénégalais nañu am fulla ñu jàpp la yóbbu la Casamance dem dugal la ca bois sacré ya jongalaat la dugal la lël nga may nit ñi jàmm ngay ginne muure ginne Moussa ki ginne minke ginne nangam ni ko Fernando waxee rek Fernando nag wax na bay bëgg a dee tey Fernando wax na ba dagg tey massa coono yàlla la yàlla defal jàmm da ngay mën a wax rek tey yàlla wax na loo mën a wax Pape Moussa ngandaxitam yii mais boo paree war ngaa ñëw ci Fadam nag Fadam am na courage lool sonn na may ma siif la xam yi mel ni ku log bu let bu tàng dama ne Pape Moussa kanamam gii ñu sa mel ni Hélène moomu daan dem ci étudiants yi kanamu Pape Moussa bi mel ni Hélène moomu daan taxaw ci étudiants yi naan leen ñëw naa amaguma daya Pape Moussa lakkale nga Pape Moussa lëjle nga Pape Moussa sonale nga Pape Moussa fatt nga nit ñi Pape Moussa mayal nit ñi jàmm Pape Moussa tey yaa tax nit ñi kenn nekkatul ci jàmm boo jugee mën a di fen yoo xam ne da nga ciy sérieux taxaw jàkkaarloog nit ñi la jël nit ñi wét Pape Moussa gis nañ sëriñ bu ne gis nañ fi kunkande mi ne day xar géej gi gis nañ fi façon bu ne waaye yow Pape Moussa yaa jaaxal Sénégal yi la jël nga wét boo jugee jël nen yi nga xam ne moom nga war a lekk ndax sa kanam gi am tuuti vitamine nga jël ko di ko toj ci angal yeeg ci mbedd yeeg fu ne Pape Moussa lëj la nga yéen nag sénégalais yi ni ko Fernando waxee rek da ngeen jàkkaarloog Belgique tubaab bi tey yàlla moo leen di won boppam yéen sénégalais da ngeen war a nekk ay nit yàlla daf leen yàgga woon boppam ci affaire football yii wan leen ni sëriñ yi ngeen gëm duñu dara ñoo leen xam nga tey Afrique sax affaire sëriñ daf fay dox moo tax ngeen mën a gagné sax coupe d'Afrique bi ndax coowu sëriñ bi ngeen ñëwee ci tubaab yi wanuñu leen ni football affaire sëriñ ya football njàmbaarte la ak kàttan ak doole ngeen war a taxaw am fulla am fayda am personnalité concentré ci seen bopp ñu naan leen saraxe ngeen ba sarax sax da daan ubbi waate waaye yéen sénégalais saraxe ngeen ba xale yi sénégalais lekk nañ sarax ba
saraxe ngeen ba umu te mënu leen am dara may leen nit ñi jàmm Pa Moussa nag procureur Saliou Dicko war naa wax ci moom Pa Moussa lakkale nga sol sa mantu bu ñuul boobu